waaw tey dégg naa benn imam Kanté yaakaar naa muy def analyse c'est vrai li nga wax dëgg la am na Sénégalais yoo xam ne bu ñuy wax da ngay foog ne sax israélien lañ wala dañuy liggéey ambassade Israël. Israël xam na ni Iran mësta ñàkkee doole ni mu ñàkkee doole ci jamono yi mu ne xaaral ma gaaw xam nga ku lu ñuy wax ci wolof. fa ëpp. waaw nga ba wax ko benn yoon. le rapport de force est contre l'Iran. L'Iran est esselé benn Yémen moo ko mënoon jàppale fi nekk américains yi wër nañ Yémen ba bëgg a rey sax seen chef d'état-major bi. positionné ay drone positionné beneen porte avions. nee naa la les postes avancés de l'Iran sont perdus moo doon Hezbollah missiles yi mu amoon yëpp Iran ko joxoon. Hamas tamit sax Iran leen jox yenn armes yi nu mu tuddati Syrie Iran jëlee na fa ay basam donc fu nekk ni Iran lenn rek la mën a def mooy sànni ay missiles yooyu 80% yi Israël da koy intercepté. États-Unis tam jox na ko ay batterie yuy abattre ay missiles en plein vol. billaahi loolu ma jaaxal li ñu dessiné affaire bi dafa mel ni comme Iran daal benn nooy neex la boo xam ne da ngay ñëw rek pëtëmee ko dem sa yoon. wallaay ñu bari la lañ foog de. ñëpp ne am nga ay atu dinaa si ñëw am nga ay faiblesse am nga ay atu diggante moom ak Israël loolu dinaa si ñëw après mais pour vous dire que Iran dafa yàgg a xeex Iran ak Irak rek xeex nañ pendant 8 ans de 1980 à 1988 ñu guerre bu métti te yàgg parce que Irak moo dugg def invasion biir Iran pour dugg ci biir donc ba ñu defee loolu Israël bii ngay gis ni tey muy xeex ak Iran Israël mii moo doon jàppale Iran ci jamono boobu ba muy xeex ak Irak Israël mii oui je te jure bu muy xeex Iran ak Irak ba ñuy xeex Iran Irak bokk na ci ñi jàppale woon Iran moom Israël pour mooy Israël mi pour mu jaamaloog Irak gis nga Israël ak Iran ay alliés lañu woon parce que Israël 1948 lañ ko sanc bi ñu ko sancee en 1948 xam nga boo nekkee un état nouveau il faut que yeneen dëkk yi yeneen pays ci àdduna bi nangul la maanaam ta souveraineté internationale ku nekk ne man de nangul naa ne état Israël existé na loolu daf lay jox doole parce que état yi boo sampee seen dënd nga ne man état la te dëkk yi nga dendeel ak yeneen dëkk yi ëpp doole si àdduna bi reconnaître ñu la doo mën a am existence di war ci sa diplomatie parce que en droit international pour nga ñu mën la reconnaître comme un état il faut nga am ñetti mbir li ci njëkk mooy il faut nga am lu ñuy wax un territoire il faut nga am lu ñuy wax une population il faut nga am lu ñuy wax le pouvoir politique ñett yooyu soo ko dajalee en droit international mun nañ jàpp ne yow un état boo seetloo imposer ko en fait non du question imposé maanaam c'est des critères droit international ñett yooyu lay jàppee nit ñu ne kii c'est un état comme état du Sénégal d'accord je comprends état du Sénégal am na suufam mooy territoire am na pouvoir am mooy pouvoir bi fi nekk am na tamit population xam nga yow mosoo dégg ñu ne l'état palestinien mos nga ko dégg non voilà lan la ñuy wax l'autorité palestinienne wala le pouvoir palestinien ngay dégg exactement doo mos a dégg ñu ne l'état palestinien pourquoi parce que Palestine au niveau international dafa am lenn loo xam ne amuñu ko mooy le territoire lañ leen nanguluñu leen ko am nañ pouvoir politique am nañ population les palestiniens mais territoire mooy seen problème maanaam suuf lañ amul parce que moom la ñuy xëccoo ak Israël ñëw nangu suuf sa fa nekk ñu proclamer ñoom état israélien maintenant état israélien boobu bañ ko proclamer en 1948 Iran bii nga gis nii bokk na ci état yi njëkk a reconnaître état wu Israël kon xam nga kooku partenaire am la waaw yàgg nañ de yàgg la waaw Iran bii mooy deuxième pays bu njëkk a reconnaître l'état israélien ci jamono yooyu dëkk yi nekk ci Moyen-Orient bi yépp kenn nangulul Israël état am waaw parce que là c'était un problème de religion ak yooyu nanguluñu les juifs seen état ñëpp Palestine lañ jàpp ne ñoom dañ leen a tooñ ñoo fekk leen seen suuf nangu ko moo tax nanguluñu Israël dëgg la voilà léegi nag boobu mooy benn
deuxièmement am na évolution beneen affaire bi nga xam ne am na importance mooy pays arabes yi ngay gis nii tey daf ci am ñoo xam ne dañ ay chiite lañ ñen ñi ay sunnite lañ loolu mooy base bi ci biir chiite yi am na yeneen courant ci biir sunnite yi am na yeneen courant mais l'essentiel ñaari courant yooyu la tey boo jëlee ay dëkk yu mel ni ay Arabie Saoudite ay sunnite lañ boo jëlee Iran chiite lañ soo jëlee Irak avant américains yi dafa dugg nii ba changement yi mujj yi am fa pouvoir bi daanaka sunnite yi ñoo ko téye woon mais population bi majoritairement ay chiites lañ woon mooy temps yi Saddam Hussein nekkee ci nguur gi pendant des années et des années et des années bi problème bi amee ba américains yi dugg fa changer système politique bi dañu diviser pouvoir bi entre population yi premier ministre bi chiite la président bi kurde la président assemblée nationale ba moom mooy sunnite pour que ñu mën a am jàmm seen biir mën a cohabiter donc loolu yëpp day impacter ci seen relation ñoom léegi nag ñu demee diggante Iran ak Israël ñiy dem di collaborer foofu am nay jamono monarchie moo fa amoon benn waaye bu tudd Mohammed Shah moo fa nekkoon mooy empereur bi quoi Shah mooy empereur en seen làkk ñoom perse seen langage très bien moo fa nekkoon nekk roi maanaam empereur buur la woon foofu monarchie moo fa amoon ñuy dem di dem ba benn 1979 Ali Khomeini mi fa nekk nii actuellement Khomeini mooy le guide voilà mooy guide bi daal di def révolution mu génn dëkk ba bu muy mujjee ñëw di jógee exil di ñëwaat ci dëkk ba France la nekk France ñoo ko fatoon waa France bii ngay gis américains yi ngemb ko France ngemb ko ñu def daaneel créer révolution foofu en Iran daaneel nguur ga fa nekkoon mooy buur ba fa nekkoon ñu daaneel ko avec l'aide des Américains et des Français maanaam occidentaux yi ñoo jàppale Khomeini d'ailleurs Khomeini ba muy delluwaat biir dëkk ba avion ba mu duggee wàccee si dëkk bi ñu koy teeru Air France la avion Air France c'est français waaw ñoom lu ne ña nga ci ñu ngi koy xorom sos bi dañ ña nga ca noonu léegi noonu américains yi jàpp nañ ne Khomeini ñoom seen partenaire la mais Khomeini ba mu faloo la commencé déclarer la guerre occidentaux yëpp déclarer la guerre moom bañkat la moo fi nekk paa bi ngay gis noonu ñu koy wane noonu mooy seen guide spirituel imam la c'est un imam mu ñëw créer dafa bindoon sax benn livre proposer benn nouveau système politique boo xam ne bokkul ak système démocratique yi am ci tubaab yi pays occidentaux yi donc foofu ñoom dañoo am ay am nañ parlement am nañ premier ministre am nañ président mais dañoo am benn guide religieux boo xam ne imam la donc seen système d'organisation politique bokkul ak benn pays donc moom mooy jiite nekk le guide tu vois donc bi mu ñëwee moom daanaka dogal yi ëpp si dogal stratégique yi moom moo koy jël am nañ nag président yoo xam ne leen di fal ci élection yi yëpp mais moom mooy njiit bi te il est élu à vie tant que mu ngi am bakkanam mooy jiite dëkk ba. comme buur rek tant que jëloo sa bakkan rek. yow moom mais ñoom côté divinité comme pouvoir divin la. il est là pour représenter la divinité. la religion moo tax foofu religion bi dafa am doole. c'est des chiffres. maintenant. moom bi mu ñëwee si la nag après changer les relations yi amoon diggante moom ak Israël moom ak États-Unis ak moom ak France